sant yàlla mi nga xam ne mooy aji wax ci téereem bi yow Muhammad alayka salaam fàttalil nit ñi dimbandikoo alquran waaye fàttalil ki nga xam ne dana ragal samay tëkku na nga fàttali jaam ñi ndax fàttali mooy jariñ way gëm yàlla yi di seede ne yàlla ku wéet la duñ ko bokkaale kenn ci suñuy wax ak suñuy jëf ak suñuy pas-pas di saxal ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamub suñu borom la ñu ngi sax di julli ci moom ay ñoñam ak ay sahabaam di fàttali suñu bopp di leen fàttali bokk yi war nañuy fàttaliku fu ñu toll waxi borom bi subhanahu wa ta'ala yéen jaam ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla fegal leen seen bopp ak seeni njaboot mbugalum yàlla boroom xam-xam yi ne bokk na ci maanaam wax ji yar leen seen njaboot ci xam yàlla ak bëgg yàlla waaye na ngeen leen xamalit kan mooy seen boroom ak lan la seen boroom namu ci ñoom lépp boo ko seetee mooy teggin mi nga xam ne mboolem jikko yu baax yépp teggin daf koo ëmb mu war a nekk ci jaam bi xam teggin mooy xamal saw làmmiñ wax lu baax ak wax ju jub joo xam ne boo ko waxee kenn du mer sa boroom mi nga xam ne moo la bindit du mer ñu bàyyi xel ne teggin ñetti xaaj la teggin sa digganteeg sa boroom teggin sa digganteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teggin sa digganteeg jaami yàlla yi nga xam ne yéen a bokk nekk di dund ci kaw suuf teggin sa digganteeg sa boroom mooy fexe ba di ko jaamu ci anam goo xam ne nii gu boroom bi gërëm la fexe it ba wéetal ko ci sa xol ba dara lu dul moom du nekk ak moom ci biir xol bi waaye sàmm sa xolit ba xol bi du geestu jëm ci lenn lu dul yàlla waaye fexe it ba sàmm ay bëgg-bëggam ba bu ëllëgee moom borom bi du la jéppi nit ñu baax ñi dañ daan wax ne koo xam ne kii am nga teggin sa diggante ak sa boroom danga mujj nekk bokk ci soppey borom bi subhanahu wa ta'ala dañ daan wax ne lu xam-xam bari lu mu bari teggin gën ko
ñu laaj nitu yàlla bu baax buñ daan wax Xasan al Basri ana teggin bi ci ëpp njariñ mu ne fexe ba xam sa diine xam nan ngay jaamoo sa boroom ak dëddu àdduna ak xam li nga xam ne moo la war sa digganteeg sa boroom ñu ne rafet teggin ci bitti mandargam rafet teggin la ci biir teggin sa digganteeg sa boroom fexe ba say yëngutu yi nga xam ne moo yëngutu yu feeñ yi yëngutu yu nëbbu yi lépp nekk loo xam ne nii danga ciy jublu màggal yàlla di feeñalit màggaayam gi waaye fexe it ba boo wéetee ak boo wéetili ko it nga am kersa sa diggante ak sa boroom teggin diggante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy yonent bi gënal la lépp loo xam ne nii du moom yonent bi gënal la lépp lu dul yonent bi waaye ay ndigalam it gënal la lépp lu dul ay ndigalam bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa nekk loo xam ne nii lu war la ci jaam bi bëgg yonent bi nag mooy xam fi mu tegoon tànkam nga teg fa sa tànk fexe ba xam ni mu daan waxe ni mu daan jëflanteeg doomu aadama yi nga fexe ba jaar ci yoon woowu fexe it ba xam fa mu tegoon boroom it nga teg fa yonent bi maanaam nga teg fa sa boroom bokk yi teggiin mooy diine ndax bu ñu xoolee julli teggiin ngir jàngal jaam bi teggiin nan lay teggiinoo digganteem ak boroomam moo ko tax ñu ne la bala ngaa julli faw nga muur sa awra sol ay yëre yi jot bala ngaa julli faw nga jàpp ndegam dangaa war a jàpp faw nga sangu ndegam dangaa war a sangu fexe ba set wecc ci lépp loo xam ne nii sobe la ci sa yaram ak ci sa yëre ak ci barab bi nga xam ne moom ngay jullee ndax boo taxawee ci kanamu borom bi subhanahu wa taala fekk yaa ngi set wecc ci xol bi ak ci yaram wi moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jàngale teggin jamono bi nga xamee ne yaa ngi jaamu yàlla di julli waruloo yëkkati sa bët di xool ci kaw rawatina xool ci sa gannaaw wala ngay xool sa ndeyjoor wala ngay xool sa càmmoñ am na sax ñu ne bul xool sa kanam mooy li nekk ci sa kanam waruloo xam lu mu doon ndegam yaa ngi xool ci sa kanam ngir yàlla mi nga xam ne yaa ngi koy teewlu ci sa xol bokk na ci teggin yu mat sëkk sa diggante ak sa boroom kon jamono bi nga xamee ne yaa ngi jaamu sa boroom muy yaa ngi julli nga boole ko teggin yu rëy booy woor teggin yamu laaj nga jox ko ko booy aj teggin yamu laaj nga jox ko ba mu mat sëkk bépp xeetu jaamu yàlla boo xam ne yaa ngi koy jaamu yàlla googu dafa ànd ak ay teggin yoo xam ne yow jullit bi da nga ko war a takkaayoo jaam bi dafa war a taxaw ci kanamu boroomam sëggal boppam waaye sëggal ab xolam sëggal am xelam jëm ci borom bi subhanahu wa taala mooy tax teggin yooyee ànd ak yow di gën a dolleeku ba ba ngay wuy ci sa borom bokk na ci teggin mbokk yi ñu ne la sax bu fekkee ne da ngay faj aajo da ngay dem warak bul wan gannaaw xibla bi waaye bul ko sax wan kanam lépp ci jàngale teggin dal ci julli gi fexe ba saxal sab xol sam xel saw yaram ngir borom bi subhanahu wa taala teggin sa diggante ak sa borom bokk na ca bu ñuy jàng alquran wala ñu di ko jàngale nga di ko déglu te di ko teewlu fas yéene it lépp loo xam ne nii alquran digal na la ko nga fas yéene koo jëfe moo xam ay wax la moo xam ay jëf la kazalik bokk na ci teggin sa diggante ak sa borom mooy fexe ba diine ji nga taxaw temm li nga xam ne moo la ci war bu ca dara manki fexe it sa digganteeg say moroom yi nga bokkal kaw suuf ba kenn du la xeeb sa digganteeg moom kenn du la xeeb sa digganteeg sa borom te mooy sa moroom bul ko tooñ bul ko yab bul ko doyadal te itam bul ko seetaan aw lor di egsi ci moom waaye bokk na ci teggin xam sa borom ci ay turam ay melokaanam xam sa borom ci diineem ji ak sharia waaye li xamit li nga xam ne moo war ak li nga xam dañ koo sib
fexe ba loolu lépp nga xam ko bokk na ci teggin yi. bokk yi borom bi subhaanahu wa taala daf ñu bind jox ñu bakkan boo xam ne ak yaram woo xam ne ak xel moo xam ne mbooleem li mu ñu digal attan nañ ko, mbooleem li mu ñu digal mën nañ ko. kon ku ko deful kon ku ko deful ku ne sa bakkan nga topp ak sa banneex, waaye borom bi subhaanahu wa taala ku xam jaamam la ba tax lépp lu mu ko digal xam na ne jaam bi attan na ko, waaye lépp lu mu ko tere it xam na ne jaam bi mën na koo bàyyi. allahumma arzuqna aadaaba ibadallahi salihin warzuqna aadaaba al anbiyaai salifin waj'alna mu'addabina bi aadaabi wa ta'aalimi sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam sayyid al awliyaa al muta'addibin واجعل لنا الآداب. اللهم سخر الدنيا في أعيننا وعزم جلالك في قلوبنا ووفقنا لمرضاتك وأمتنا على دينك وطاعتك يا الله يا رب العالمين. يغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين.